jërë ngeen jëfati mbokki si leen toxnati ba Sénégal Actu dal leen ak jàmm seen actu du jour ñu del si waat ak ki nga xam si nag moom moo di Pape Alé Niang ginnaaw nag fële nga xam si nag moom moo di ci Cour suprême ginnaaw ba ki nga xam si moo di juge bi di Ali Siré Ba wax na rek nan atte ki nga xam si nag moom moo di Ousmane Sonko fële nga xam si nag moo di ci tribunal bu Dakar Ndiaye moom mi di Pape Alé Niang nag del si waat na ci wax ki nga xam si nag moo di Aïssata Diallo Ba d'accordul ci li nga xamante ne si ne nag moom moo di juge bi di Ali Siré Ba joxe ci loolu nag rabat d'arrêt bi nga xam si nag ñii di avocat yi Ousmane Sonko nag dugaloon nañ ko fi nga xam moo di ci Cour suprême loolu daal mujjul jàll ki nga xam moom moo di Ali Siré Ba nag génn na def ci communiqué nag wax ne Ousmane Sonko dañ koy àttewaat fee nga xam si ne nag moom moo di ca tribunal bu Ndakaar li ko waral nag dañ ci dil ci waat li waral loolu lépp ba rabat d'arrêt di ci am ba Aïssata Diallo Ba daat ci d'accord loolu nag dañ ciy delluwaat moom it Pape Alé Niang di xamle na nag ginnaaw ba juge bii di Sabassy Faye nekk fële xamoon ca Ziguinchor àttewul Ousmane Sonko nag jox ko dëgg ba tax na rek ki xam se nag moom moo di ñii ni di avocat yi état bi def recours nag fële xamoon ca Cour suprême ñëw tamit def na ñoom duñ àtte ki xamoo di Ousmane Sonko faw ñu àttewaat ko fële nga xam moom moo di ca tribunal bu Ndakaaru ba tax ne avocat yi Ousmane Sonko tamit d'accorduñ ci loolu noonu ba def rabat d'arrêt ba tey fi mu mujj nii moom mi di Pape Alé Niang dellusiwaat ci ki nga xam se ne moom moo di Aïssata Diallo Ba wax na rek d'accordul ki nga xam se nag bañ na ko ñu àttewaat ki nga xam se moom moo di Ousmane Sonko fi nga xam moo di ci tribunal bu Dakar loolu nag moom moo di vérité ndax daal Aïssata Diallo Ba yoon rek la topp ba tax na loolu tax d'accordul ci li ngeen bëgg a def ki nga xam moo di président Ousmane Sonko. Pape Alé Niang yëkkatiwaat ay kàddu wax ne nag état bu Sénégal ñoom instant bi benn focus rek la ñu am mooy rek poxo naka la ñuy def rek ba éliminer candidat wu président Ousmane Sonko ci loolu rek la ñu nekk ndax li nga xam se nag moo di li ñu def Cour suprême daal yoonu tribunal bu instance Dakar bu instance daal yoonam nekku ci ndax xam ne loolu daal waru ko atte te heure bu ko neex rek wala koy atte moom mi di Pape Alé Niang yëkkatiwaat ay kàddu wax ne rek ki moo di Ousmane Sonko ginnaaw waxoon na leen ne daal moom ginnaaw boo leen ma fexe rek ba galgal sama candidature bi na ngeen xam ne daal du yomb ci yéen ginnaaw ni ngeen ko defee woon ci Karim Wade ak ki xamoo di Khalifa Sall loolu daal du yombe noonu kese la nag ginnaaw da ngeen bëgg mu yombee ko sama candidature ba ngeen éliminer ko te loolu du fi amee ndax sénégalais yi dinañ bañ ba tëdd te naaj wa daal xam ne yéen daal li ngeen bëgg rek doo leen ko fi amalee moom mi di Pape Alé Niang yëkkati kàddu yooyu ay kàddu Pape Alé Niang ba tey mu wax na rek Siré Ali Ba daal li mu def nii rek moom moo ñu ko gën a xam te xam na bu baax a baax li kayit yi wax ak li article li wax moom mi di Pape Alé Niang yëkkati waat ay kàddu wax na rek état bu Sénégal le 8 décembre bii rek daal lañ doon préparé muy enrôler projet Ousmane Sonko ak ki moo di Mame Mbaye Niang ba tax na le 8 décembre bii rek lañ préparé woon pour enrôler ko du samay waxi Pape Alé Niang loolu rek moom mi di Pape Alé Niang di xamle ne dafa am lu ko gàllankoor mais si leen jàppandiku woon pour rek le 8 décembre bi ñu jàpp ci procès moom ak Mame Mbaye Niang ko Ousmane Sonko ginnaaw nag ba mu fi jàllee ba ñu daanoon ki nga xam te moom moo di Ousmane Sonko rek 29 milliards ba tax na loolu daal mujjeegul fenn ni ba tax na moom mi di Pape Alé Niang wax na rek ñi nga xam te moo di juge yi ci ndigal rek la ñuy doxee mooy te ñoom sax amuñu xel Pape Alé Niang moo wax loolu wax ne ñoom amuñu xel ndax seen kilifa rek moo leen di digal te Ousmane Sonko mi ni xeexal nag moom xel lay xeexee ak ñoom waaye ñoom rek doole lay xeexee
xeexee ak ñoom moom mi di Pape Alé Niang yëkkati kàddu yooyu wax na nag Macky Sall na def très attention ndax Ousmane Sonko rek xel mi mu koy xeexee nii daal yombut daaneel ginnaaw ni mu ko def woon ci Karim Wade ak Khalifa Sall dafa jàpp ne noonu la yombee waaye affaire yi nag yombewul noonu kon nag xamee noonu moom mi di président Macky Sall. Pape Alé Niang ba tey mu yëkkatiwaat ay kàddu wax ne nag état bu Sénégal taxaw teem moo gën a taxaw rek pour éliminer candidature bu président Ousmane Sonko ñoom nag li ñu def ci Cour suprême ginnaaw Cour suprême ba muy àtte ñoom nag juróom lan woon ba ñu dem ba nekk rek li xam moom moo di ñeent moom mi di Pape Alé Niang xam le ne ñoom waroon ngeen a àtte ginnaaw nag bekk yaa moo di Aïssata Diallo Ba d'accordul ci li nga xam te ne moom moo di li ngeen décidé yéen nag da ngeen a waroon a àtte loolu nag ndax àtte boobu rek ngeen ka waroon a def moom mi di Pape Alé Niang yëkkati kàddu yi wax na nag Ousmane Sonko instant bi candidature am mooy actualité ba tax na candidature am ñëpp di ci coow mu tiital li nga xam si nag moom moo di état bu Sénégal ba lu nekk rek ñoom ñu koy def nii pour rek mën koo éliminer ndax Bassirou Diomaye Faye mi nga xam si nag samp na ko dal moo ngi commencé defe effet bu baax a baax te nekkul sax ci li nga xam si nag moom moo di ci bitti moo ngi ci biir prison bi mais Ousmane Sonko fu mu joxoñ rek sénégalais rek dañ fay jubal loolu rek dafay wane na daal Ousmane Sonko mi rek sénégalais yi jox nañ ko gëdd ba pare jox nañ ko bopp ba pare loolu kenn mënut ci dara loolu dafay xamle Ousmane Sonko bu demoon élection rek balaa midi ñu no élection yi nag instant bi mën na fee jeex ndax kii nga xam di Ousmane Sonko da koy jël ndax sénégalais yi yëpp rek jox nañ ko seen carte ndax gis nañ ko ci parrainage yi bu baax a baax ni ñuy defalee ki nga xam se moom moo di Bassirou Diomaye Faye wax ki Pape Alé Niang la. Pape Alé Niang dellu yëkkatiwaat ay kàddu wax nañ ñoom état bu Sénégal procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang Cour suprême nag bu joxe woon ndogal daan Ousmane Sonko nag condamnative définitive rek boo xam mu dóor ko mu teg ko ay daan nag définitive moom mi di Pape Alé Niang wax na Ousmane Sonko kon dinañ ko daan nag li nga xam moo di 5 ans ñoom mënoon nañu tënk foofu mais nag loolu mënta nekk ndax demande internationale la ba tax na Pape Alé Niang yëkkati ay kàddu wax na nag instant bi état bu Sénégal fi mu toll nii li ak élection présidentielle yi France da see takk rip la ci takk ginnaaw bi mu perte fi nga xam se nag moom moo di Mali bëgg nag des ci Sénégal ba tey di lekk seen alal ji moom mi di Pape Alé Niang yëkkati kàddu yooyu xam leen na bu baax a baax Ousmane Sonko mi moo ngi ci prison bi mais daal Sénégalais yi jox nañ ko bopp bu baax a baax pour mu jiite réewum Sénégal. waxi Pape Alé Niang ba tey mu yëkkati ay kàddu wax na rek Sénégalais yi leen rek lanu namm muy instant bi muy jàmm rek lanu namm ndax élection yi bëgg nañ mu am ci jàmm ak salaam ku nekk rek votel ki nga bëgg nga mu nekk sa li nga xam moo di président ba tax ne moom mi di Pape Alé Niang xam leen ne ki nga xamante ne si nag moom moo di Macky Sall daal instant bi leen rek lañu xañ ci sunu fii te leen rek lañu bañ muy jàmm googu nga xam se ne président Macky Sall xañ nañu ko daal ci la nekk rek di ko dox guddi suba ak ngoon moom mi di Pape Alé Niang yëkkati kàddu wax na président Sall mu leen rek la fi nekkee rek moom jàmm gi nga xam se nag moom xañ nañu ko daal yaakaar na ne bu ci génnee rek loolu dina ko jikk waaye nag du ko jikk benn yoon Pape Alé Niang yëkkati kàddu yooyu xam leen ne président Macky Sall nag 2024 da ngay wàcc sa morom toog xam ko bu baax a baax kon nag na rafet rek te sant Sall gars yi da leen wéy di abonné di like vidéo yi bu baax a baax dina leen indilaat yeneen chronique ci ki nga xam se nag moom moo di Pape Alé Niang ay kàddu yoo xam se nag yëkkati na ko ay chronique yu safa moom mi di Pape Alé Niang ginnaaw wax ji nga xam se nag wax na ko ak chroniqueur ak live yi nga xam se nag moo ngi koy def ci Ousmane Sonko ak président Macky Sall ginnaaw nag élection présidentielle yi 2024 yi nga xam se nag ñoo ngi ko dënmal war a dem nag ci élection yi ak jàmm ak salaam kon gars yi abonné leen te ngeen like vidéo yi j'aime partager incha allah ba beneen yoon
yoon ñu indilaat muy Pape Alé Niang